Ablaye Koli man bu ñu paree tey ma dem joxe ji sama bakkan barki Serigne Touba Mbacke giñ naa ko ci rasulullahi bi ma dibbee sama doom billahi wallahi wa taalaahi ak sama tëraayu bàmmel damaa xëy suba teel taaj soono su mu toog moom ma ne ko xoolal am lii la mu ne ma sama carte gab ma ne ko sama carte gab mu ngi nii xoolal téyel bindal ko ci papier defal ko sama numéro matricule solde jox ko sama code jox ko lépp ne ko xoolal maa ngi dem bu dee Sénégal libre sama bakkan da ci des yaa ak Mohamed ngeen géré man maa ngi dem barki rasulullahi loolu laa xëy suba si def ko sa waay bu waa ji joxee tey alaat tey la ñu dem delloosi ji waa ji pale man damay dem barki rasulullahi sama bakkan bi laa fay joxe sa waay sama papa dee na sama yaay dee na après maa ngi doon dund su ma dee Mohamed day dund billahi te moom yàgg-yàgg day dee sa waay affaire dafa mu ñu jaral dafa mu ñu toll Sénégal day changé par la force du ma nekk laas yi nga xam ne ëllëg fii dañuy taxaw dans Sénégal ñun dañ fay nekkoon ñu nekk ay complice doon seetaan waaye def lu ko neex sama doom du dégg wooy boobu ci man du ko am damay jaayante damay rey sama bopp ñu Ousmane Sonko billahi wallahi wa talaahi